asalaamaaleykum sama gars yi tey dama nuyoowul gars yi tey kaaraf dafa am mais Sénégal neex na quoi Sénégal léegi dafa neex parce que gars yi dañuy jouer ay film ci mbedd yi di def ay théâtre comme Jadlin Sakissan non gars yi avant ñuy dem xooli VAR like leen vidéo bi like leen ko ma won leen lu doy war aco ñu dem. sama xel ñaaw na sama xel ñaaw na oh lay la amoon na fi. waaw yaakaar naa ko de. amoon na fi. benn oto la yor nii rek benn oto la yor nii rek. ci mooy tali gàddaay bi. fii nag Azurut war nañoo fi xool. waaw na ngeen def. nee na kii ñoo koy xool. parce que salaatul fatiha la laa mos a bëgg mais président mën naa laa ñaan benn kii ah. benn intervention nga yor président xaw ma bëgg a ñaan. suñu tali yëmbal laa dëkk. lii moom mu andiwoon pour xool tali ak ndox mi. moo tali ba léegi route nationale boobu moo si wax. national bi. yëmbal route des Niayes bi. ah route nord boobu lañ ko def. président sonal nañu. sama mag président Marème Faye sama mag ñoo bokk ndey ak baay daf feebar xol bi lañ war a opéré. Pape Samba Diouf 3 millions 500. numéro yi 77. tata yi ak affaire yi fii dañuy gëstu bu baax. léegi nag avocat la fi yéenay sujet yéenay àtte bàyyi laa leen ak vidéo bi gisal ngeen ko seen bopp en tout cas Sénégal neex na de yàlla mu na sàkk li ba jàmm la gars yi like la vidéo bi Hara, harmonium. What a fuck.